Joy yoy, upp na ba son? Xawma naka lay def. Assalamu alaykum. Mo ay da loy wax ni? Xana yoy rek te xam nga ni ñoy indi ci biru. Sa jaxle jeexna. Xolal li ma yor, li moy 5000 da. Dañ ko nandale garab buy dakk yoy te di len ray te du lor doomu adama. Ha? Lolu amna solo kat. Te itam kurel gi saytu wer gu yaram ci rew mi ak aduna bi yep mom lañ santane. Jere jef penda. Ma ngi dem outil 5 ngir ar sama njabot ndax te li nga wax lu am solo la. Ngir mu ci ci biru wa kër gi yepp warna ñoo fanan ci 5 buñu nandal. At mi yep guddi gu ne ndax kat yoy ñu ngi fi nor ak nawet. Li ministère de la santé mi ñu denk wër gi yaram lekkolo ci ak networks USAID ñoo leen ko doon may. Kumba am fotal ma sama 5 ba mu set malem denc ba deewon ak jamm indi ma fotal la waye denc mom upp na def xana xamone yoy joxe fi biru ñu ngi fi nor ak nawet nga gis leen nga ñak leen gis Kumba deg na bu baax li nga wax kon nak so paré jox ma matakat negata 5 at mi yep lañ ko wara tak ndax yoy ñu ngi fi sa suné té lo ci xamul su ñepp di tak 5 buñu nandal at mi yep yoy dañu wañéku bu baax ndax 5 buñu nandal day reey di dakk yoy muy tawfexu njabot gi ngir mu ci ci biru wa kër gi yepp warna ñoo fanan ci 5 buñu nandal at mi yepp guddi gu ne ndax kat yoy ñu ngi fi nor ak nawet li ministère de la santé mi ñu denk wër gi yaram lekkolo ci ak networks USAID ñoo leen ko doon may yi amadou amadou jogal daga tedd ta takko 5 way ta nga may ye guddi gi tay amul yo ku la wax yo amul excès bi tay bëggu yo degg na lepp li ngeen wax waye bëgg na ngeen xamne 5 guddii ku ne lañ ko wara tak bu sédé ak bu tangé ci biir nek ak ci biti yépp té sax papa ma yokal la ci yoyu joxé ci biir guddii lañuy mat kon nak guddii ku ne war nga ar sa bop fo mënti teud motax dina fexé ba sama wa kër yépp di fanan ci 5000 da guddii ku ne ndax sama waréf la ngir mu ci ci biiru wa kër gi yépp war nañu fanan ci 5 buñu nandal at mi yépp guddii ku ne ndax kat yoyu ñu ngi fi nor ak nawet li ministère de la santé mi ñu denk wër gi yaram lekkolo ci ak networks USAID ñoo leen ko doon may ni jaay teyel mu musa ma dem takal xalé yi seen sanké gudina goro yaangi ni nak buma faté bo takalé sama sëdi ba nopi takalel ma bul faté nak modou mi ngonnal ci biti waaw sama yaay limu wax amna solo ndax kat yoy yi bayiwuñu kenn mak ak ndaw gor ak jigen lolou motax njobot gi yep wara teud ci 5000 da ngir aru ci sibiru li de buñ ko défé dañu yaxanal suñu kom té itam xalé dootu ñu ñak jàng ngir sibiru waaw kagn do dessu ngeen ko défé sama xel dina dal aru ar sa njobot gi yep ci sibiru ngir mu ci ci biiru wa kër gi yepp warna ñoo fanan ci 5 buñu nandal at mi yepp guddi gu ne ndax kat yoy ñu ngi fi nor ak nawet li ministère de la santé mi ñu denk wër gi yaram lekkolo ci ak networks USAID ñoo leen ko doon may dem dal nelawuma dara soxna Ulay dal foko fekk rek mu ngi ñaxtu Ulay lu waral sa ñak nelaw xana yoy dugg sama bi 5 fana ne ma mat ñoo yak sama nelaw yeb xana rofo sa 5 bobu ci sa suufu matla bi xam nga yoy ñom yoon rek lañuy wut ngir dugg ci sa biir 5 aha lila dama ko duggalul baax ci suufu matla bi ngir mu mën ko teye soxna Ulay bu benen yoonate na nga defar sa 5 bobu bu baax rof ko ci sa suufu matla bo yoy duñu am yoon buñu jaar doma ko wax mukk ñaar yoon dina defar fi may teud duggal 5 bi bu baax ci suufu matla bi ndax ma meuna nelaw bayando ngir mu ci ci biiru wa kër gi yepp warna ñoo fanan ci 5 buñu nandal at mi yepp guddi gu ne ndax kat yoy ñu ngi fi nor ak nawet li ministère de la santé mi ñu denk wër gi yaram lekkolo ci ak networks USAID ñoo leen ko doon may nga fanane xabi ba nelaw nga bu baax sax bama day jëfëndiko 5 ba légui damay nelaw bayando way xadi lu taxlé mo sa 5 bi ba nga yéwo ba tay ah jaruko man ni rek la koy bayyi ay xadi jappal né bax na nga wék sa 5 wayé nak dafa am solo lol nga diko fas wala nga diko lem sa soxé wa lolou mom ban jëriñ la am wa okay lem wala nga fas sa 5 sa soxé dina tax nga fek 5 bi ba xalé yi duñ ko fowé waxu malak diko yak tayit dina tax ba du jël pënd wala tilim yow jabot
lem wala fa sanke yi ñu fanan sa so xeye dina ko aar ba nga mën ko jëfëndiko lu yag ngir muccu ci sibiru wa kër gi yëpp war nañu fanan ci sanke bu ñu nandal at mi yëpp guddi gu ne ndax kat yoy ñu ngi fi noor ak nawet li ministère de la santé mi ñu denku wër gi yaram lekkolo ci ak networks USAID ño leen ko doon may big dal dama nelaw ba yandor sanke bu bes tak la am kon de wute nga ak man bima tegge ci sanke bu bes bi dama fanane xassam xana wero ko ci ker besum lam laata nga koy jefandiko wax nga deug dama ko fatte won lolo tax sa yo amé sanke bu bes li nga wara ñëk def moy wer ko ci ker besum lam laata nga koy jefandiko jeure jeuf way mangi dem legui waxtana ko ak samay dekkandu ngir muccu ci sibiru wa kër gi yépp war nañu fanan ci sanke buñu nandal at mi yépp guddi gu ne ndax kat yoy ñu ngi fi noor ak nawet li ministère de la santé mi ñu denku wër gi yaram lekkolo ci ak networks USAID ño leen ko doon may sant yalla bu wër buñu tambalé fanan ci sanke ñu nandal ba legui djuroom benn wër ngi ni kenn ci kër gi wopul ngir sibiru deug la kay nijaay motax maangi tangal ndox ngir force sama sanke ak ordre savel beug force sanke mo waral nga wut ordre savel tay tangal ndox waaw dama beug pod mu set wetch yow dal ndeke xamo dara ci sanke buñu nandal ngir force sanke buñu nandal jeufandikol ndox mu tangul ak sabu ordinaire te fot ko ndang te bañ ko fete sa bu ko laaje nañuy foté suñu sanke ñu nandal ndox mu tangul ak sabu ordinaire dong bolé ci diko fété ndank dina sam ndariñ yi tay xanal poche ngir muccu ci sibiru wa kër gi yépp war nañu fanan ci sanke buñu nandal at mi yépp guddi gu ne ndax kat yoy ñu ngi fi noor ak nawet li ministère de la santé mi ñu denku wër gi yaram lekkolo ci ak networks USAID ño leen ko doon may benna naam bayil ma xel ci xalé yi ma dem wër sama 5000 da bi ci saket bele saket la deg xana xamone saket wala mur day bën wala mu xoti sanke bi te itam naaj bi day wañi ndëriñ li ah kon nak fan la wara wër sama 5000 da bi asukay loolu yomb la boy wër sanke dang koy talal ci ligne bu nek ci suufu kër ngir du bën du xoteku te itam ndëriñ la dara du ca jog ngir sam bu baax 5000 da yi ñu nandal nañ kay wër ci kër te maytu miri ak saket ngir muccu ci sibiru wa kër gi yëpp war nañu fanan ci sanke buñu nandal at mi yëpp guddi gu ne ndax kat yoy ñu ngi fi noor ak nawet li ministère de la santé mi ñu denku wër gi yaram lekkolo ci ak networks USAID ño leen ko doon may dekk ci def école bala nga tardé papa yow suma yaram bi yépp yakuna ay mat yo rek la nelawuma dara dem ci goudi papa té man ci sanké buñu nandal ci la fanan buma jaxal naka la lolu mëna nekké ana sa yaay asu kay man di dem sër nek ma xol sanké bi yow kay li la sa sanké bi dafa bënn ba nopi xote ku ci wet gi li mo tax yoy def ni sa yaram bi legi nak nañu dem xana ma jëndal la beren sangé bu bes bobu yak kay duma ko sétal te ko so woñ na fi leral bu bax li nga bëgg wax xana xamul len sangé bu bënn wala mu xote ko mën nañ ko ñaw te dara du la ci fekk lu du pousso woñ do jere jeuf way sama soxna yow dal di nga tax modou fanan ci sangé buñu nandal te duma yak sama xaliss ñewat len sen sangé bu bëne ba am xote ko ndax kat dina tax njabot gi aru bu baax ci siburu te yit dina yaxanal kom kom ngir muccu ci siburu wa kër gi yëpp war nañu fanan ci sanke buñu nandal at mi yëpp guddi gu ne ndax kat yoy ñu ngi fi noor ak nawet li ministère de la santé mi ñu denku wër gi yaram lekkolo ci ak networks USAID ño leen ko doon may